asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi di ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew amaat nañ mbégte toog ak yéen ci jataay bi nga xam ne jataayub sant yàlla la waaye jataayub liggéeyal yàlla la waaye jataayub delloo njukkal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la. jataay bii bu ngeen jàkkaarloo ak jëmm ji di oustaz Khadim Mbaye di jàngalekatu xam-xam bu mag boo xam ne suñu tuddee aw turam xel yu bari danañ daal di dem ca daaraam ja nga xamante ne bii fa leen jàngalan ca mbaaram ma waaye dana bari ñoo xamante ne bii seenum xel dana dem ca kaset yañ daan déglu. am na ñoo xam ne dégg nañ aw turam te mësuñoo gis jëmmam jooju mu tàmbalee jàngale ngir jëmmi yàlla ji ginnaaw ba mu sàkkoo xam-xam jaar fi mu war a jaar fépp ba am ko 1975 ba 2021 Serigne Khadim Mbaye tekki wut laxasaayam teggi wut daam ci jàngale xam-xam na ko Serigne Touba bëgge woon moom mi waxoon ne waccal huda ban maskana taallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi Serigne Khadim Mbaye moomu nag moo waral jataay bii ñu tooge tey jii muy lan bokk yi àndandoo xalaat ne lii muy liggéeyal yàlla ci dëkk bii di Touba ak li muy liggéeyal yàlla ci dënn yi bu fi Serigne Touba nekkoon dana ko tabaxal daaray xam-xam looloo tax bokk yëpp maase àndandoo ne loolu moom danañ ci wuutu Serigne Touba ngir sante ko Serigne Touba ci initiative Serigne Khadim Faty Mbaye mu toog nag ay bokkam ñoom ñëpp ñu fas yéenee yëkkati seen kaddu waxe daara jooju fan lañ koy defee ak kañ lañ koy def ak nañ lañ koy defee ak ku ci bëgg a dugal saw ñàq fan ngay jaar dañuy bàyyee kaddu gi Serigne Mbacke Mbaye cumbuleen mu wax ñu njariñul xam-xam ak taxawaay bi ci Serigne Khadim am su noppee Serigne Djili Mbaye moom Serigne Modou Mamoun Mbaye dana yëkkati ay kàddoom xamale bokk yi nga xamante ne bi ñoom la ñuy yëgal liggéey bi su noppee nag ñu daal di joxe rendez-vous bis bi nga xam ne ci lañ war a teg xeer wi mu war a doon alarba fukki fan ak ñeent ci weeru kor yi dëppoo ak 26 mai ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbokke moom Serigne Saliou mi nga xam ne moo ci jiital loxoom ba noppi nag joxe bis boobu kon ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne Mbacke Mbaye cumbuleen di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ki fi nekkal Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Mountakha mu yàgg fi ca wér di ñaan ki nga xam ne it mooy xalifa Longhor sëñ Abdoulahi Mbaye di ko ñaanal ak ay bokkam ak ñëpp di sant bu baax ci jataay bi nga xam ne jataay bu am solo la ndax jataay la boo xam ni ñaar rek moo ko tax a jóg muy xam-xam ak njub ca ñaar yooyu ni ko alquran wax yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat ci ñaar yooyu xam-xam ak njub ku gën ci la gëne noonu na ko Sëriñ Tuubaa waxe wa'lam bi annama tafawatul wara bil ilmi wa diini yakun fasbira loolu it mooy toolu sëriñ bi ci lim doon jihaat inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa loolu it mooy ndigal li nga xam ni moom la jox ndaw ñi sas muy sas yi nga xam ne moom la leen sas yóbbu leen fa na fa ñëpp dem yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu muy xam-xam ak njub ndax loolu mooy li nga xam ni mooy defar nit ki ci addunaam mooy yéwénal àllaaxiraam it ndax xam-xam mooy defar xel mi njub mooy defar xol bi te nit ku defar xelam defar xolam addunaam jag na ëllëgam jag na tool boobee nag ci la Serigne Khadim Mbaye naka jekk ba mu jàngee fa mu war a jànge def la mu war a def lépp tool boobee ca la nekk ay at yu bare lu mat ñeent fukki at ak nangam mos coo génn jàngale na fu nekk nag ron jàngale na ci taatu garab fu nekk jàngale na fa saa su nekk muy xëy di wàcc ni ko nit ñi defee lépp nag mu koy def ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul looloo tax bokk yëpp askanu Longhor wépp képp ku ci bokk ak wëlëree xarit yi ñu ne daal bis ñi ki tey xam-xam moom moo war a njukkal Sëriñ Khadim Mbaye ci ñun ñi ñoo koy doxal looloo tax bokk yëpp ànd ak moom ak wëlëre yi ak xarit yi ngir daara ji nga xam ni moom la fas yéenee taxawal ñu taxawal ko nga xam ni moom ban koy lijjanteeg ban koy wax yoonam nekku ci mbokk yi ñoo ne lii daal mënta ñàkk xam-xam moo koy delloo njukkal tey kon loolu mooy da nga xam ni mooy ñu ngi ci woo ñëpp ci woo al alam al islami te it Cheikh Mouhamadoul Mountakha keroog ba mu ci toogee ak moom dane loolu kenn duma ci jiitu jataay bii de amul jataay bu ma gën a neexee nii wax ci ay seede yu bare naka dara ump ma ci waaw yëkkati aw ñaqam du ne la liggéey fu mu toll naa ko yëg kon na ñëpp jaar ci mbooram ca jàpp ci bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki julli di bokki taalibe yi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko lool te wéral ko ak mboolem julli di fu ñu mën a nekk. di am mbégte ci jataay bi nga xam ne ñu ngi ko defee fii ci kër Serigne Khadim Mbaye Longhor di ko defee ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha
xalif général de Mouride ak sëriñ Ahmadou Makhtar Mbacke xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou ak sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxna Lo ak di ko amal ci ndigal sëriñ Moussa Nawel moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Basirou di ko amal ba tey tamit ci ndigal sëriñ Abdoulaye Mbaye xalifa Longoor ak di ko woote bi nag mi ngi aju ci daaray xam-xam ju mag joo xam ne fas nañ ko yéene amal di ko defal sëriñ Xaadim Mbaye Longoor mi nga xam ne dafa jeexal dundam gépp ci jàngale xam-xamu diine ngir jaayante ko ak sëriñ Touba defal ko ci dëkkam bii sëriñ bi nag dafa wax ne ñu ngi ci woo bokk taalibe yi ak soppe yi ak xarit yi ak wëlëri yi ñu ngi ci woo Cheikh Mouhamadul Basir mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi ñu ngi ci woo mboolem ñi nga xam ne ñoo ngànk dëkk bi li tàmbalee ci maire bi ak préfet ak sous-préfet ak ñi aju ci dëkk bi yëpp yor lu wàllu at dëkk bi ñëpp ñu ngi ci woo sëriñ bi dafa wax ne mi ngi ci woo mboolem commerçant yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi te lu baax ñor leen mi ngi ci woo bokk yëpp mboolem seex yi ak bokk yi ak taalibe bi ak wëlëri yi nee na tam mi ngi ci woo tam sëriñ Abo Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Modou Mamoun ak sëriñ Cheikh Abdou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Amdi Darou Salaam ak mboolem njabootu maam Cheikh Anta Mbacke gépp ndax xam nga sëriñ Xaadim ñoo ko seq ak mboolem njabootu sëriñ Afe gépp ak mboolem njabootu San Anta Jaay Mbacke gépp mi ngi ci woo njabootu maam Abdoul Khadir muy njabootu sëriñ Mbacke soxna moom maam Abdoul Khadir moom maam Bala Issa nee na mi ngi ci woo ñëpp mi ngi ci woo njabootu sëriñ Mor Fati Touré Madina mi ngi leen ci woo mi ngi ci woo mboolem bokki lappe yi ñi sant Touré ak fu ñu mën a nekk ak bokki njaxate yi mi ngi ci woo ñëpp sëriñ Xaadim daal nee na bawul kenn bawul fenn bawul ñenn mi ngi woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu rasulullah sëriñ Xaadim ne mi ngi lay woo liñ ciy def nag mooy lii daara yi alquran joo xam ne daara yi xam-xam joo xam ne ñu ngi koy def di ko tabaxal sëriñ Xaadim mi nga xam ne dundam gépp da ko jox sëriñ Touba di jàngale xam-xamu diine bis bi nag mi ngi tolloog àllarba fukki fan ak ñeent ci weeru koor bi tolleeg ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru tubaab buñ xëyee suba 10h30 ci la ñu tàmbali jataay ba incha allah ñoo bëgg balaa midi incha allah lépp mu jeex ñu bokk ñaanalante ñaan képp koo xam ne def nga ci saw ñaq yàlla nangu ko te fulal la ko te loo ci bëgg suñu borom defal la ci ndam muy njëgal àdduna ak àlaxira jërë ngi jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. lii nga xam ne mbooloo mi di ay mbokk te bëgg lu baax tàmbali liggéey boo xam ne def nañ ko ba mu sori sama musuma cee xam ne yëguma ko la tax ñu koy def mooy jëmmi Serigne Touba danaa dëggal li ñu wax ndax lu ñu wax ka nga xam ne moom wax ji lam cey wax mooy gën a wér. bi ma tàmbalee jàngale jamonoy 90 muy njàngale majalis mi ma tàmbali di enregistré Jawharu Nafis laa njëkk a tàmbali enregistré teg ca tasawudu si xaar bi ma demee ba ci Masaalik nag boobu moom yëf yi dugg ma jógal sama bopp dem ba ca barab ba ma jàkkaarloog Sëñ Tuubaa ni ko man kat yëg naa ne maa ngi sa dëkk bi ñaquma sonn ma te maa ngi am sa tiraanga kon nag wax dëgg yàlla su ma mënee dara war naa laa fay cukkal te yàlla dogal na njàngale am na lu ma ci man kon nag li may jaayante yow mooy tàmbali naa njàngale mi fas yéene naa fii ak sama bakkan a ngi fi du ma ko bàyyi kenn waaye ca saasa bu ma doxee tuuti ci Masaalik bi sama digg ak sëñ bi xamal na ma ne jaayante nga nangu na ko lay firnde jël mooy sëñ Murtala radiyallahu anhu dafay ubbi daara ci Brescia daal di yónnee ci man ne ma man day sama daara ji bu ma sonn say band lañ koy ubbee may jox ko téeméeri band sëñ Xaadim mii xam na ci dara ba ma ko defee ba daara ji ubbi ca déwén sa mu yónnee waat ma ne ma nañ ko dolli ma joxaat ko yeneen téeméeri band kon man dëgg la jàngale naa yeneen téere waaye téere sëñ Tuubaa yi moo ma gënoon a ñor ndax booba maa ngi déglu ay enregistrement yoo xam ne def nañ ko ci téere yi te wax dëgg yàlla ci sama xam-xam bu gàtt loola des na ci leeral ga ci laa defee Masaalik ak Mawaahibul Xuddoos ak téere sëñ Tuubaa yëpp day nga xam ni ñu koy jàngale ci daara yi waaye yëmuma ca loola nag jàll naa ci ay risaala ay maqaama ak xaliil ak yeneen waaye da liberté wóor daal mooy li may def jëmi Sëñ Tuubaa moo tax. ñuy fàttali rek ne Serigne Khadim nee na woote boobu kat
ginnaaw yàlla dogal na bokk yi ñoo àndandoo di ko def te yëgaluñ ko ci dara waaye teewut nag mu am ay bokk te dëkk ci dëkk bi te ñëpp yam ci moom moo tax mi ngi koy yëgal sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina ak mbooleem njabootu sëñ Mbacke Madina gépp nag di ko yëgalit sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdoul Khadir ak mbooleem njabootu sëñ Abdoul Khadir gi waaye la ko tàmbalee ci kër Cheikh Mahamadou Moustapha al Karim ba bëggee ñëw ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtala buntu kër yooyu bàyyiwu ci benn buntu kër ndax ñëpp a yam ci moom di ko yëgalit mbooleem njabootu sëriñ Touba gi la ko tàmbalee ci kër soxna Fatidia ba ci buntu kër soxna Maymuna mbooleem ku sëriñ Touba seexal sa maam wala nga daje woon ak maamam ca Mbacke Kajoor sëriñ Xaadim nee ne mi ngi la ko yëgal woote bi nag ñu tànn ci ñoo xamante ne bi buñ leen tuddee dañuy yóbbaale ñi ci des waaye mënee su leen a ñàkk a tudd ku mel ne sëriñ Amsatu Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ku ne xam seen diggante sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir ñëpp xam nañ seen diggante sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu moom soxna Mbeen Ngaabu waaye di ko yëgalit sëriñ Abdou Karim Mbacke Makarimul Akhlaq Serigne Cheikh Waalo Mbacke moom Cheikh Ibrahim di ko yëgal ba tey itam nag mbooleem njabootuk Serigne Touba gi nga xamante ne bii ñoom ñëpp seeni njaboot jaar nañ ci loxoy sëñ Xaadim Mbay sëñ Xaadim day wax ne bëggut a tudd kenn ndax ñëpp a yam ci moom waaye daal nañ yëg ne woote bii képp koo xam ne tàbbi na ci sam nopp sëñ Xaadim nee na ma nga lay tàllal loxo te di la ca woo waaye nag nee na di ci dalum xel lool di dëgërloo kàddu yi nga xam ne moom la ko sëriñ Abibu Mbacke waxoon ca njàngaleem xam-xam ma ba muy jàngale xam-xam ca këram jaar ci sëriñ Abibu daf ko wax ne ko man de sant naa yàlla samam xel dal na ndax kat lii ñuy nekk xam nañ ne ñaanu sëriñ Touba gu nangu la te liggéeyu sëriñ Touba bi lam ma ci waxoon maa ngi ciy bëgg a teg sama bët ndax nee na sëriñ Touba noonu na ba muy nekk ca dexu yàjjin ga di fa doxantu da doon woolu ku ñuy wax sëñ Mor Dem fekk booba mu dëkke Ndar nee na bi sëriñ Mor Dem ñëwee sëriñ Touba ne ko li ma amoon yéene mooy yóbbu la ci sama dëkk bee ñuy wax Touba nga toog fa di ma fa jàngaleel xam-xam waaye sama borom xamal na ma des na diir bu gàtt danaa fa am ñu ma fa wuutu ñoo xam ne lu waay bëggati ci xam-xam boo gàdduwut say kaggu dem Touba doo gis ko la ko tëralal te loolu yaakaar na ne dëppoo na ak li Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax ne fii ak ñetti téeméeri at danañ mel ne xum wala ñu mel ne réew yi ca des waaye loolu it sëriñ Touba joxoñ ko ne ko dex gii ngay seen nga xam ne ci laa duy ndoxum jàpp sama borom xamal na ma dana ma ko may ci sama dëkk boobee di Touba te lépp loo xam ne Serigne Touba mas na koo laaj boromam subhanahu wa taala teg na ko ci loxom kon nag bis baa ngi noonu àllarba lay doon yemoo ak fukki fan ak ñeent ci weeru kori dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-benn di amee ci wetu asalemuk soxna Maymuna boo ñëwee ci sa loxol càmmooñ ci ngay jàdd da nga gis tegtal ya am na tabla bu ñu def ci wetu télé bi soo fa jaaree dañ la ko mën a indiqué waaye képp koo xam ne bëgg nga cee def saw ñaq am na numéro compte bu ñuy joxe boo xamante numéro téléphone Serigne Khadim Faty Mbaye mi nga xam ne xalaat yëpp ca moom la bàyyi ko Serigne Khadim nee na lu waay di jox na nga ko jox numéro téléphone am nag am na Wave am na Orange Money moo di 78 533 92 45 78 533 92 45 kon bis baa ngi noonu liggéeyub yàllaa ngi noonu liggéeyub xam-xam a ngi noonu képp ku mas a jaar ci daara ji wala nga mas a déglu ay kasetam wala sa doom sax mas a jaar ci daara ji sëriñ bi nee na mi ngi la ko yëgal di ñaan képp ku ci def saw ñaq yàlla nga ci dajee ngërëmul sëriñ Touba wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu